auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay ziyaar bi ak nuyoo bi ñu ngi koy tàmbale ci kilifa kër gi muy Cheikh Moustapha Al Karim di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàggal ko fi loolu tam wér ak njabootam gi mu àndal yëpp ci liggéey bi ginnaaw loolu ñu ñëw ci ndigalal waa ñëw kër sëñ Malick Guèye ci donga daara yi nga xamante ni ñoo fi taxaw ci liggéey bi ñuy ànd kook suñuy jëwriñ yëpp yéen ko mata di baaxoo di ko àndal muy sëñ Moustapha Guèye mi nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Moustapha Ndiarème mu nekk nii toog suñ kanam moom moo ñu jiite ci liggéey bi ñu ànd ko ak moom liggéey bi nag ni mu demee mooy ñu ngi ñaan yàlla dugg ci bisimillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina ba ndigal li nga xam ne sëñ Muntaxa sant na ko ñetti bunti kër yi muy kër Serigne Malick kër Cheikh Adama kër Cheikh ma Babu ñu def ci lu kawe njortam ba ni mu ko bëggee rek mu gise ko noona liggéey bi nag taalibe yëpp ñëw nañ ànd nañoo ak seenu ñaq ak seen doole ñu ngi ñaan képp koo xamante ni ñu ko waxee woon rek feeñ nga ci nga bañ a nëbbooti ba faaw ñu xam le leen ndigal la rek ndigal moom caabi la bu ëppee du ubbi te bu manqué du ubbi te ndigal li nin ko sëñ bi bëggee rek moom la nan ko ànd kooku yar ànd kooku teggin ànd kooku silwise ànd ak lépp li nga xamante ni daal mooy ndigalu sëñ bi bëgg-bëggu sëñ bi yàlla nañ sëñ bi kàttanal ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ñun nag ay donga daara loon moomee ñu wax waaye nag ak cant la rek ñu ngi wax ci turu xidmatul xaddim bi nga xamante ni moo nekk kër sëñ Moustapha Guèye di sant mbooloo mi ñëpp ndax woote nan ñëpp ñëw nañ boole ko seenu ñaq ak seen addiya joxe ko ci kon boog képp koo xamante ni feeñ nga ci yàlla boo nëbbati ba faw yàlla yàggal fi sëñ Muntaxa Mbàkke tam wér lool ak Cheikh Moustapha Guèye ak ñëpp rek taalibe jullit yëpp barke Seexul Xaddim